ngeen and ak man ci deug ma and ak yeen ci deug ñu gaaw na guti ci mam cherno ibrahim ndax borom daru la seigne touba denk ru yep kon roogu bon du and ak mam cherno waye roogu bon dañ koy baxal mu and ak mam cherno waaw borom pak bi di seydina ousmane mom mo wax ni yowmal khiyam seigne touba du don ci talibi dara nim baye won cherno lepp yowmal khiyam kuy dug adina mo fay duggal seydina ousmane mo seigne touba mo ni euleuk sama yalla lay faye cherno Ya si xana cerno nena dal señ bi nena wax ji guddu gatt moy cerno yamuta ken ci señ touba li señ touba def ci mom defu ko ci ken nanu fexhe ba lolu aduna bepp xam lolu amul rak ju melni borom daru muti borom beytek maqam baymur aw balak cheikh aw balla tole bari way señ touba premier cerno deuxième troisième kum neex ken du fexhi na fati señ touba kum yar do ñakku fit te mo yor mam cerno mo yor moko def lepp lam yu farikh ni lam yu khalif ni doyna monsieur djou ak man monsieur tagok man monsieur djou amul ben mourid bu gem señ bamba gamo cerno man jariñu amul deug la jariñu cerno moy señ touba deug la ci ahmed kabir mbaye ko wax ci luga mo joggi fi ni ndeke yalla sak na souf yo xamne ku ci joggi do dem sawar fi la ko wax ci darul mufti gouverneur general mo ne len tontu lu deugar la monsieur deug señ touba wax mako cerno ci topal moy kare bimu neko tassarel mbolo mi ta tassare njabotu señ bi ndax fi nga nek kenn lu fi nek mu nako tokh gi mo man na way tassare gi mom sama kaw nga jaar ba nopp do la jaar ci kaw cierno la don wormal nonu mota ma summi samay dal dama koy jup sunu borom ne ma li nga bëggul ludul mom muy alquran muy jëm ji tok wormal ko sunu borom mo mané na summi samay dal wormal cierno subhanahu fu kana fin wa waqi nan sante mam cierno ibrahim nan sante ken du cheikh na fati nan sante cheikh bamba ne cierno masamba yaay chamoy ba cierno moy nday jor ba ci seigne bamba te seigne bi ne loxo mu nek ak lami jariñ borom ba seigne bamba ne cierno yim nama ngir li mom xam ci man mi te waxuko delu na ma yem ngir li mo mokal te janguko rak ju sol ne mam cierno ibrahim borom daru mufti kuko am mas nga deg ci adina ba ne soso ba legi ko am rak ju melne mam cierno